mais keneen koo xamante ne daanoon naa la sànq laaj naa la ci nga ne kenn démarché wul seen combat. Gris Bordeaux tamit daanoon na la mais seetlu nañ mbër boo njëkkanteel ci suuf rek demeel moom moo lay gën a am moo lay ëpp souplesse te mu jóg bàyyi la fa yeexaay boobu noonu tamit. non Gris bi ñuy bëree boo neexee nga tegaat vidéo yi nga xool boobu si gazon bala woon. gazon Demba Diop. waaw man souvent pour mu daan ma nii ba commentaire ni dama ko jàpp def ko nii def action bi raar na de li si ëpp rek danaan dafa glissé dafa xam nga. voilà xeex bu. yooyu rek ngay dégg te effectivement bu defet moom bu ñëwee man nu mu ñëwee dama ko accepté mais li ma la wax rek Gris ba ma bëggee revanche ak moom yàgg na mais li ma la wax doo gis mu toog fenn ba ni nañ naa ko may revanche. am na si mbër yoo xamante ne bu yàlla defee ñam si yow dara boo mooy fa la ñuy jaaree ba ñuy bàyyi ba dootuñu wax si yow dara. maa la ko wax. buñ ko foree mbaadu. waaw. dañ koy def jukkoy ginaar caf yow. bu ñu xasee am si yow dara loolu noonu lañ koy li ñaan ndam lañ koy fanaanoo souvent noonu la ñuy bëgg a toogee ba seen carrière jeex. mais foofu nag yooyu moom fa ngeen leeral ko nag. parce que booy xool sa revanche ak Gris Bordeaux moo gën a ñor sax sa revanche ak Eumeu Sène sa revanche ak Tapha Tine. bu si ñëw baax na moo gën a ñor sax. li ma la wax rek man Tapha Tine coow li bari na mais man kenn mësuma démarrer sax pour Tapha Tine. nee na yéen ñëpp nag ku ko jël mu nappaaje la. day wax rek kenn mësuma démarrer pour moom xam nga nappaaje. waaw yow day wax rek. nee na da leen di nappaaje rek. ma ne ko day wax rek xam nga tey des fois nga gis mu ne waaw combat bi neexul nañ séparé jox ma si kenn. mais promoteur mooy tëgg combat. promoteur mooy tëgg ne diw laa bëgg nga bëreel man kenn mësuma démarrer pour Tapha Tine damay dem di naan Tapha Tine laa bëgg a bëreel si mbedd yi. du nangu nee na du nangu yàgg Eumeu Sène ngeen bëre fi de. mani Eumeu Sène Gris Bordeaux Tapha Tine Modou Lo Balla Gaye ñëpp sama adversaire lañ man mënatuma bëre ak mbër mu danger si làmb ji bëre naa ak ténor yëpp. du dëgg Tapha Tine du danger ci yow. kenn du si danger. moom tamit yoral na la bor de. yoral na ma bor xam nga combat Tapha Tine bu bari ma lu ma si wax xamul tax. souvent dama si gis ay commentaires yoo xamante ni parce que xam nga tey ñaari poids lourd bu ñuy xeex bu nàcc amee ñëpp dem ardo bi ñuy bëre man ak moom suñu niveau du benn. moo tax su ma gagné par arrêt médical coow li mooy gën a bari. dëgg la mais booy seet ñun ñaar ñëpp nàcc doon dem ardo di ñëwaat tey bu doon ku mu tollal génération ku mu tollal niveau du am valeur bi mu am parce que dañ ñoo nàcc dem ak ñëw di nàcc dem ak ñëw mais tey comme yomuñu woon niveau si jamono boobu bu nàccee ma nàcc ñu nàcc ma nàcc ba ñu dem ba am arrêt médecin. day réussi moom parce que daf naan nàcc naa mais moo gën a nàcc ba ñu arrêté combat bi. ak face à face ni mu ñëwee rek ni la da nga ci taqrib. voilà donc loolu la andi woon de. loolu la demee mais maanaam combat ba amul ñàkk jom amul ku si wari. amul leneen. dégg naa sax des fois mu naan dama ko dóor ba. lamp yi fay amu fa lu fa am ña seetaan combat ba kan moo fa gis ay coups yu extraordinaire amu fa ñaar lañ ñuy dóorante di nàcc dama ko ñëw. ba benn instant médecin bi ne ma sa fii mu ngi nàcc lu bëri il faut ñu arrêter combat bi. mu nekkoon moment tàngaay yaakaar naa combat bi. juin la woon. ok bëriwuma sax su lu ma si commentaire ba ma si paree laa ci pare du ma si sax bëri ay commentaire mais des fois ma dégg si nag ay commentaires yu bëri parce que boobu moom c'est extraordinaire. te effectivement c'est normal parce que tey niveau bi mu amoon ak niveau bi mu am bu ñu bëree mu am loolu day réussir moom. et puis dama koy accepter. suñu leen boole waatee ci arène nationale ba nag. mbaa loolu du ci amat. fu ñu boole baax na man la ma ko waxoon laay waxaat rek laay wax mbëri yëpp man lu méttee ma gënal lu mën a am kenn du ma sa dégg si la ma wari kenn du ma sa dégg ma wane si affaire ñàkk jom kenn du ma sa gis ma daw loolu moom ba may bàyyi bëri du am. te nee naa la mënatuma bëri mbër mu danger. kan la. ñëpp la bëril. ñaari boy yi nga daanoon. bokk nañ instant bi moom may wax ak yow bokk nañ ci ñaari ñi gën a dangereux ci làmb ji daanoon nga leen nag. waaw kii ba nga koy daan ay mbokkam yëpp nee nañ dafa feebaroon Lirou Diane nee nañ dafa feebaroon revanche boobu loo ci wax. Lirou Diane moom. Lirou sax nee na mooy jël revanche boobu. Lirou Diane moom bi mu naan Gambie Bombardier laa soxla ay ree daf maa jàpp sax mais moom Lirou wax dëgg yàlla moom borom xol bu nice la cinéma la. mais dafa feebaroon. waaw mais yow est-ce que gisoo loolu sax parce que. ah non biiram bi ni mu doon kiiwee. léegi wér na. wér na moom instant bi mu wér na moom borom INSEP. wér na wóor na léegi yow wóor na ni wér na. ah wér kay def na ko moom kay feebar du fi amaat moom. waaw léegi na ñëw may ko revanche ba xam naka la demewaat. mbaa dina wër ci yow.
cette fois-ci. moom mooy seet du moom moo feebaroon moom moo wér na ñëwaat xool ba xam dama ne yow Balla Gaye mas nga dégg fenn fu mu ne nañ na ma boobu may revanche. nee na pare na pour bëreeg yow ak Gris Bordeaux Tapha Tine de ba ci Boy Niang. promoteur ko tere neex. ma instant bi libre naa aw ma benn combat. mais nag Balla pare na de Bombardier. waa léegi na ñëwaat. bu ñëwaatee. waaye da ngay delloo buum sa booy rek. dafa defoon erreur de jël benn coup bu mu warul jël. ma ni bi yoon ay coup lay jëlaat. benn la jëloon benn la jël. waaw bii ay coup lay jëlaat. ñi fi woo xeexkat ñëpp yow rek yaa ci rëcc. door ko benn na ma si woowaat. dañ ko boole Gris Bordeaux. dani woon guy rey ne waaye mënul këriñ. waaw. guy ga doon na këriñ. nga ne ko lëg gaaw na lool. mu ne Dakar du saf safaat ma ne ko bii day safaat. dama ko wax olof nag ma ne ko lëg gaaw na waaye attanul teg olof yooyu xamu ko. ah instant bi nag lëg gu attan teg la moom. dem na INSEP. gars yi tëj ko fa 3 mois gisul kenn. mu ñëw fii wane boppam. non man moom pour ay dem entraîner jéeg yooyu man kii ma man déggu may la man dama defi formation dama def stage Lyon laa ko defee centre Vendôme 98 laa fa dem def formation an naka la ñuy entraîner naka la ñuy lekke naka la ñuy naane naka la ñuy reposer man moom koo mënti dégg fii tey affaire bu dee affaire entraînement man aw ma problème boobu parce que xam naa ni ñuy waaje xam naa yoon bi. gars yi nee nañ nag Balla mbëri yi ëpp ba booy nee nañ Balla mu pare yomb la bëreel mu pare à 100%. waaw léegi xam nga bee na ngeen dafa feebar man li ma la wax leer na nañ. moom kay wax na ko. man wax nañ dafa feebar léegi wax na la wér na léegi n'est-ce pas. wér na moom. waaw wér na ñëw ñu biisaat ko rek. te bu ngeen ci delloowaatee. delloo buum sa booy ga. nga dumawaat ko daanaat ko. fa ma jaaroon lay jaaral rek. béere dóor nga ko daan ko. bii sax mooy gën a neexaat gën a miti. day metti ci moom wala ci yéen ñaar ñëpp. waaye man nan dinaa wut li metti jëme sama côté. ci moom côté laa koy jëmale. Modou Lo le roi des arènes. waaw. loo ci wax. am na benn sens bu ma waxee woon ma ne du sama roi. waaw mais ña ko nit ñi gisee du benn. doon naa ko kay. waaw mbër moo gis àddina. biñ may wax roi sax am na mbër yoo xam taxaw nañ ñi du sama roi. waaw. waaw loolu moom fii lañ ko fekk parce que waxoon naa ne benn mbër bu daan mbër amu fi. waaw. Yékini bi ne mooy roi. carrière am Balla Gaye bokk si. Tafa Gaye bokk si. Modou Lo bokk si. dëgg la Eumeu Sène bokk si. Tapha Tine bokk ci. Tapha Tine bokk si ñoo ñëpp daanu leen. te roi la pendant 10 ans ou. dëgg la. Balla Gaye bi muy doon roi yëpp. Eumeu Sène bokk. Eumeu Sène bokk si. man bokkuma si. Gris Bordeaux bokk ci. Gris Bordeaux bokk ci. te roi la. waaw. man mii bi may doon roi. Yékini bokk ci. Gris Bordeaux bokk ci. Gris Bordeaux bokk ci. Eumeu Sène bokk ci. Eumeu Sène bokk ci. moom tey roi la. waaye man bokkuma ci. waaye mooy roi bi làmb ji rek. waaw li ma la tënkal kay leer na. waaye est-ce que du ngeen booloo rek benn yoon rek nekk ci ginnaawam ni ko doxalal. non loolu mënul nekk dama ni man même bi ma koy nekk am na ñu ko nanguwul parce que daanu ma leen. bi ko Balla nekk am na ñu ko nanguwul daanu leen. bi ko Yékini nekk am na ñu ko nanguwul daanu leen moom foofu la toll. kon du sa roi. mooy roi si ñi mu daan ñëpp mais man du sama roi. buñ ko jëlee nag sensu ay. da koo soxoree. dafa non waxee ma côté boobu de. daan na ñi mu daan mooy seen roi man ñi ma daanoon ba doon roi maay seen roi mais ñi nga xam ne daanu ma leen nee nañ du ma seen roi ñi mu daan nii mooy seen roi mais man du sama roi. moom daal du sa roi. léegi su bëggee nekk sama roi na ma daan. waaw kon war ngeen a mën a buy sax de. waaw su ko bëggee nekk daal na ma daan rek. te buñ la ko joxee nga jël. waaw moom mooy bañ de xam nga li ma la gis nga tey. mbër mi la daan man de mbër mu ma daan buñ ma proposé revanche ak moom du ma ko gëmee fayu rek laay bëgg waaw. Modou nag instant bi moom tamit day dóore. waaw. mais pas sax moom yow de parce que gars yi Modou Lo am na lu ñu seetlu ci moom. man rosa yi mu yor. xoolal yi muy defaate waaw. man aw ma problème yooyu. ay rosa gis nga déedéet man sport de combat laay def. sport de combat man bañu ma si gaañu. moytu ma ko sax. waaw yooyu gars yi di xalaat ak yooyu man xalaatuma yooyu. tey loolu moo ma gën a poussé bu ma def sax MMA parce que dama bëgg sport de combat. yow lu metti nga bëgg. man lu tar rek man soit su ma defuloon tey bëre Sénégal naa def boxe ou bien naa def MMA. seen combat boobu nag metti woon na trop nag. yaa ngi Modou Lo. waaw. man bëgguma lu yomb de. man ñi gën a daas daal bëri naa ñoom si làmb ji. kon fi ne kenn ku xaat ba jaaxal ma mënatuma ko gis si làmb ji. ok am na solo ñu xëy tamit ñu dégg ñu ni Bombardier nee na pare na
pour may sens Reug Reug mosuñu laa dégg nga wax ci. wala boog man mosuma laa dégg nga wax ci yan leeral nga ci mën a andi. waaw leeral bi xam nga des fois da ngay communiquer lu gudd ñu jël li leen neex dagg ko ci. dama nekk France am benn journaliste bu ma laaj. ne ma Reug Reug dafa def benn sortie mu ne yaa ko teree nelaw yow la bëgg. waaw ma def benn vidéo bu gudd ma ni leen Reug Reug champion la kenn mënu ko bañ ci làmb ci. Reug Reug Ama Baldé Boy Niang génération lañ bu yéeg kenn mënu leen bañ. mais képp ku si pare pour bëreeg man pare naa pour bëreeg yow. mu ne ma même Reug Reug ma ne ko Reug Reug sax bu ne pare na pour bëreeg man pare naa pour bëreeg moom mais ça laa ca yem. mais promoteur mosuma ko proposé kenn mosu wax ak man si waxi combat Reug Reug mosul am. donc wax la woon boo xam ni moment bañ ma ko laajee tontu naa sa la ma say tontu parce que tudduñu ko woon moom kese tuddoon nañ Boy Niang tuddoon nañ Ama Baldé mais comme moom nee na Reug Reug nee na yow la soxla ma ne ko ku pare pour man rek pare naa pour yow. ça la sa yem. te promoteur bu ñëwoon démarche combat bi nga jël ko. non ça dépend rek xam nga des fois dafa mooy xam fa nga koy tontoo rek fa nga koy tontoo mu jeex mais peut-être mën na am mais pour l'instant li ma yaakaar daal yaakaaratuma ni dinañ mën a bëri les li ma dese si làmb. waaw. mais yow gisoon nga ni prouvé na ba war a bëri yow. waa kenn mënu ko bañ parce que làmb des fois doo am choix parce que da ngay bëri ak sa morom yëpp. mais loolu léegi say rakk rek moo dese. xaalis moo ñaar rek moo si mënoon nekk tey. waaw. Reug Reug bëri ak moom mënu ma may succès. oui. mais tey bu fekkee ni cachet la boo xamante ni cachet bu favorable la. mën nga ko jël ngir cachet bi mais du succès. parce que tey boo doon bëri ak moom à 100% risque yëpp si yow la nekk. boo ko daanee xale la buy yéeg bu la daanee moom bu yóbbu nga jaaree foofu dem. yàqu ba faaw defi leneen waaw. waaw am na solo fi ñuy jeexal mooy âge de retraite. CNG ni 45 ans. mbëri nag kenn nangu la nekk mag Bombardier ni ren la waroon a jeexal yow gis nañ nga ni dese nga ren ak déwén lan yan leeral nga ci mën a andi. waaw leeral bi mooy man mosuma si d'accord depuis ñu wax ko léegi. âge de retraite. waaw 45 ans. parce que li ma waxoon laay waxaat rek ñun gënuñu nekk pro waa FIFA gënuñu nekk pro CAF gënuñu nekk pro UFC gënuñu nekk pro athlétisme bi mënul nekk mais amul benn discipline si monde bi fu ma gis ñu ne boo amee 30 ans ou 40 ans ou 45 da nga arrêté mosuma ko gis fenn. ok li ma gis mooy yow biñ ciy dugg xale nga yaa ngi koy def dem nga ba mënatoo ko yaa arrêté sa bopp mais nag 45 ans nga arrêté man mosuma ko gis fenn. je suis pas d'accord je suis contre mais tey dese na ma 2 saisons mais man je me sens koo xam ni 30 ans la am moo tax buñ ne arrêté nga làmb Sénégal ma ko ne def MMA parce que MMA amul limite d'âge amul fii ngay arrêté amul da ngay def keroog nga koy mënatul nga bay mais tey su ma waxee. dañ naan boppam lay kaasal. mais man li may wax nii pour dans l'avenir pour sama rakk yi ñëw si ginnaaw di nga gis tey ku si am hygiène de vie bu baax 45 ans nga frais ñu ne arrêté la. mais est-ce que wàññi at yu tamit bokkul ci li tax CNG ni boo amee 45 ans da ngay bàyyi bëre parce que gis nañ fi bi ñu bàyyi bëre ba pare la ñu soog a wax loolu ñu ne Tafa Gueye bëre woon na ba am 50 ans. ñoom Mohamed Ali bëre nañ ba ëppal 50 ans est-ce que risque yooyu tamit taxul. waaw mais duñ mën a. wàññi at bi non jarul arrêté. parce que wax naa la ko léegi Baboy bi muy bëri Baye ma joon Kaolack ñu ne mooy dernière année si làmb gis nga état bi mu indi keroog ak daan jël boobu. mën nañ ko bàyyi mu bëriwaat ñaari combat ñeenti combat jël wërsëgam. làmb booy dugg dañ naan xale nga. boo ko mënatul yaay dem ba xam ni la nga mënoo mënatoo ko nga arrêté. mais man je suis contre ñu naan ay 45 ans nga arrêté. man loolu d'accord ma ko mais tey soo ko waxee. dañ naan position bi mu nekk la mais man d'accord ma ko. d'accord nga ñu léegi loolu am nga yóbbu ko ba 50 ans. non amul âge. ah ok nañu bàyyi maanaam tey soo mënatul yow sa bopp yaa xam ne mënatoo. mais dinañ fi dóor nit ay mbokkam ñàkk. mais génération ñuy bëre. ok ñaar ñu am 45 ans bu ñuy bëre amul danger. waaw ñaar ñu am 50 ans bu ñuy bëre amul danger. ñooy dem ba promoteurs yi boo màggetee ñoo la dul tëggati nga xam ne yow retraite jot na nga bàyyil sa bopp. Abdourahmane Ndiaye Farak dégg naa ko mu ne ñama daan ñaanal la ngi fi. ñama daan toggal la ngi fi mais amatuma doole. kon ku amatul doole ngay bàyyi boo demee ba sentir la nga daan def mënatoo ko yaay bàyyil sa bopp. Mbour est-ce que am na relève après Bombardier kan lañ fi mën a duut baaraam que ni kii dina téye drapeau bi ni ko Bombardier téye woon dégg roi des arènes 2 fois. waaw souvent nag dinaa inquiété wu si loolu dinaa si xaw a inquiété wu trop mais am na fi ay xale yoo xam ne ñu ngi jóg parce que tey
ñun bu ñu jàllee ñoom buuba assurance si topp ñoom Pakala ñoom Santan ñoom Jaata ñoo fi nekk Boy Mbour mais tey Pakala buuba moom xam naa ni ñoom ñu ngi ñuy jege si kon tey bu ñu dañuy wax si relève bi suufa suuf ku mel ni général ku mel ni Boy Mbour am nañ beneen booy dëkk si kaw ku mel ni Pàccaam waaw ñooñu mën nañu génne téye ji relève bi mais si kaw nag ñu def sacrifice yu mag a mag a mag parce que man bi may démarrer sacrifice métti woon na de. am na booy bi ñu doon wax fils de Bombardier anam. waaw mu ngi Italie mu ngi nay leer. bàyyi na ñu ngi koy nuyoo passage non dafa dem entraîné ji yokki dooleem mais dina defar retour incha allah rabbi. mais am nga yaakaar ni relève mais loolu ay at la kon ci kanam. waaw at yu bari lay doon tuuti si kanam tuuti. parce que te foog ñu encadré leen foog ñu am fulla seen bopp. foog ñu am caractère bi foog ñu am personnalité bi pour mën ko téye man souvent ma la waxee dëgg damay toog wéet xalaat ma ne est-ce que tey boo bàyyee bëree. petite côte bi du xaw a lamb du fi xaw a dee est-ce que di poser ay questions mais nag yàlla baax na. xaj na masa bokk ci lamb tamit. waaw. Mbour masa bokk ci lamb. waaw loolu am na. ñu jékki-jékki xëy gis benn Bombardier bàyyi bëri. waaw affaire bi dee. danañ am ay mbër mais duñu am VIP. loolu laay xalaat mais yàlla baax na yàlla nañu yàlla defal jàmm rek la fa leen cat ba bu ñu mujjee puso bu mu réer. waaw. Luc Nicolaï moom tamit doomu dëkk bi la. mu tëggoon combat royal combat boobu kii Ama Baldé Modou Lô 2 jours wala 3 jours après ñu arrêté ko ban message ngay lancé surtout nag sa xarit Matar Ba. waaw xam nga Luc man maa koy indi si làmb bi ma koy njëkk indi làmb Iba Mar la ñu ànd defe naa li may wax am na ay seede yu bari Bekaay Mbaye mooy njëkk interviewé yàlla def te mu dem ba nekk promoteur ñi ma koy indi mu nekk sama cumukaay yàlla def ba mu dem ba nekk promoteur làmb ji njëkk a tëgg maak moom bu lañ ko bokk tëgg maak moom yàlla def mu dem tey bay tëgg événement yu mag Dakar dem ba tëgg ma kon ku ma xam bu baax la mais tey mu ngi si loxo yoon nag kenn du wañ loxoom yoon dëkk loi la ñu nekk kenn du wañ loxo da ngay demander rek grâce maanaam tey doomu aadama la am na famille am na njaboot kenn yéenewu ko tey mu nekk fale mu nekk. parce que làmb soxla na ko famille soxla nañu ko ñuy ñaan rek lii ko yàlla teg nii yàlla teggil ko justice aussi ñaan rek nga man ñu gracier ko mais pour wàññi loxo moom nit du def loolu. kon famille làmb la bokk ñu ngi koy ñaanal yàlla daal natt bi ko yàlla teggil ko incha allah. mu nekk natt bu yàgg depuis 2012 ba 2020 affaire yi jeexagul. waaw justice moom mel noonu. waaw justice moom dafa xaw a sew. waaw moo tax boo si wax rek te xamoo creuser li si biir dëgg ñaan rek nga mën. ñu ngi ñaan daal yàlla teggi ko natt bi. macha allah loolu am na solo. benn combat bu ñu xaar le 23 février mu war a nekk avant première sa combat ak Eumeu Sène sa poulain bokku leen écrit mais sa booy yi la bokk comme ñoom Modou Anta ak ñoom ambulance. muy jam téere mu war a bëre poulain wu Eumeu Sène nag moom tamit bokkuñu écrit. waaye ñoo bokk Pikine. Jetli. waaw combat bu neex la de. combat bu neex la jam téere mu ngi écrit Kayar mais wax dëgg yàlla combat yi mujjee Mbour la koy entraîné mu jaxasoog doomu dëkk bi Kayar am si moom yaakaar bu baax a baax waaw mu ñemee entraînement nag. bëgg ko lool buy ñëw it Kayar yëpp dañuy topp si ginnaawam. waaye nag man yàlla dafa def booy mbëri dama samay soppe est-ce que xam nga ni Jetli sama soppe la. xam nga loolu. da lay bëggee. daf may bëggee bu baax a baax. mooy waral nag souvent ñun suñu position si làmb boo doonee doyen moo tax da ngay rafetal. waaye gën a jege gën a yey. waaw mais olof laa la wax rek. waaw. sama soppe la saaf ba di que dañ bokk écrit wala dañuy ànd wala dañuy kii mais moom soppe la bu may bëggee. dëgg la mais jamteeri mu ngi Mbuur fii di entraîner tout le temps ku ñeme entraînement la. garmi la. ñu leen di ñaanal daal le 23 incha allah. ndaanaan la nag waaye ndaanaan dëgg lay bëreel. ndaanaan lay bëreel. technicien. ndaanaan dëgg lay bëreel mais jamteeri aussi ndaanaan la. ndaanaan kulli fadil la. man damaa ne sax bëreegul dëgg si arène bi. kon combat boobu mën nañ ci séntu bëre bu pire sax. mën nañ ci daan bëri bu neex a neex man de incha allah rabbi bu ñu yàlla mayee fekk ak tal. incha allah rabbi maa nga fa. parce que xam naa ne combat bu neex boobu moom bëgguma ko seetaan télé. parce que xam naa ne combat bu neex lay doon incha allah waaw. mais côté xeex tamit bu ñu ci xeexee est-ce que dina arranger Diam Terry.
mais jamteeri bul fàtte ni ndaama la mais ndaama ba mu ko rasuwaat bu baax la parce que boo seetee moog tonnerre. da koo dóor mu daanu. ak mbëreeloon Thiès ba. Thiès mooy jamteeri. jamteeri la ak tonnerre. da ko dóor mu daanu am na beneen combat ci jour face à face Yékini Balla Gaye bi tam ngàddoon waa ji. waaw kii waaw booy xaw ma ne booy noota xaw ma ne. waaw noonu la. dafa mën a bëri mën a xeex mais ñu bëri nag bëri bi lañ gën a seetlu quoi mais daal di leen wax ni le 23 combat bu neex la amaatee di xaar ñuy ñaan yàlla nag yii fi amoon yii passé yëpp bañ a def am ñu ñëw xale yi ñëw si discipline bëree combat bu neex mu am ambiance ba nit ñi seen xel nekkaat ci làmb. Bébé Saloum Franc moom tamit le 8 la. waaw Bébé Saloum Franc combat bu neex la mais combat bu naqaree calculé la parce que Franc. mu ngi compétir bu baax a baax Bébé Saloum nag gëj naa bëri depuis moog rëg-rëg wala moog jet li yaakaar naa. su ma juumul xaw ma ban moo njëkk. moog jet li waaw gëj na bëre donc ñu ngi xaar ba xam lan lay indi moom it ku bokk ci làmb la moom it Bébé Saloum bokk na ci làmb parce que am na taay bi am na gabarit ba. li ko manqué woon nag peut-être xaw ma ko peut-être moog staffam ñoo koy gën a xam mais yaakaaroon nañ ñi te instant bii. fi ñuy dégg ñoom Ama Baldé lañ koy dégg. parce que ñooñu la génnandool. Franc aussi moom xaarul ay combat arène. moom day compétir si mbapat yi bu combat amee mu dem bu amul mu dem lamb ji passé Mbour moo ko jël mënoon na ni tey dama ne si combat damay làqu def affaire star. mais day wàcc ci terrain bi loolu avantage la si mbër. donc ñu leen di ñaanal ñu fekke ak tal ko que le meilleur gagne. Franc moom bu teggul tàngam fan nga koy séntu. fu ñuy dégg mbër lañ koy dégg kenn mënu ko Franc benn góor mënu ko ci lamb ji xam nga nag mbër day toll guddi yoo xam ni bañ ko jël ak ñàkk jël fi nekk. mais Franc fi ne nii ku ko jëlit da nga fiy nekk di jéem a ku ko bañ a jël. yaa fi nekk di mooy toog ut lu sedd de mais nit mëntu ko bañ. nit mo toll na ni mbër di toll macha allah mën na bëri mën na xeex physiquement taxaw na. loolu lañ soxla si mbër. te xale la. xale la fu ñuy dégg mbër mën nañ ko fay dégg incha allah rabbi. mais ki mu bëreel tamit géant la. waaw moom laa la wax léegi si départ man ne la tey Bébé Saloum seetaan naa ko moom ak Ama Baldé. waaw maa ngi woon stade tey fi ñu yaakaaroon ni fa lañ koy dégg moom ñoom Ama Baldé ñii la woon. du dëgg. kon am na lu mu war a yokk. waaw moo tax ma ne la kon li ko manqué woon moom moo ko xam ak staffam xaj na ñu ngi si di si liggéey mais Franc guddi yi mu toll nii moom ba bëggee dégg-dëgg neexuli mbir moom. Papa Sow Siteu. Papa Sow Siteu combat la ñaar yoo xam ni waaw boobu moom la yamagum bu mag mais combat bi risque la si ñaar ñëpp de. risque la si ñaar ñëpp parce que Siteu dafa am mbooloo topp ko mais boo seetlee si côté palmarès daf ci am ay failles dafa ñëw moog Boy Sey. muy combat déclassement mu ñàkk ko. mu defaat benn combat u ñaar amaat combat déclenchement moog Sa Thiès. mu ñàkkaat ko. dëgg la. donc mu jóge fa bëreeg Zos daan ko mu amaat combat déclenchement bu mag moo guy gi. pertaat ko. dëgg la. Sénégal nag mën nañ la di comprendre des fois mais benn instant dootuñu la pardonner. donc jël na Papa Sow bokkuñu génération parce que bi Papa Sow di bëre c'était xale la. dëgg la. défaite ci moom duñ ko pardonner. défaite interdit. Papa Sow it ñaar défaite yi mu jógee muy Ama Baldé ak Lac de Guiers ñaar ñu ko war mën a daan la normal. mais moog Siteu bi it risque la si moom parce que xale la bu ko Siteu daanee rek boo moytuwul dinañ ko yóbbu foo xamante ni âge ba yeggu fa wala ñu ne mënatu ko. ba pare ak problème yi mu jógee si écurie xaw ma détails yi si biir. mais dafa am loo xam ba da koy bëriwaale. mooy pression bi mooy boo changé écurie sa premier combat ñëpp dañ lay bàyyi xel est-ce que di nga def résultat ou doo ko def boo defee résultat ñu ne yéex na fa jóge nga am faay ñu ne voilà écurie bi jigu ko mënoon naa toog fa mu nekkoon kon yooyu yëpp da koy bëriwaale. combat la boo xamante ma dama ni c'est le combat de tous les dangers si ñoom ñaar. surtout ñoom ñaar ñëpp jóge ci défaite. si défaite. ak année blanche. Siteu bu ko Papa Sow daanee dina métti si moom de bu yeboo mu teel ko liggéeyal xam ko staffam it xamal ko Papa Sow it bu ko Siteu daanee dina métti si moom parce que si écurie la jógee écurie bu mag ber écurie boppam si li ma dégg. loolu am. waaw tey loolu lay bëriwaale tey waxuma rek moog Siteu kese mais day bëriwaale lu bari. parce que danaan ña ma jógee ñu ngi xaar tey maam fay te formé naa équipe bu bees dama war def résultat kon loolu da koy bëriwaale. jërëjëf Siteu it dinaa ko jox benn conseil. seetlu naa ko si combat ak Sa Thiès
wax naa si defe naa ak Max Mbergane parce que Max jege na ma. Souvent day desee concentré wu si combat am day topp euphorie bi fecc bi affaire de jeunesse fougue de jeunesse man dama ni dafa war am ñaari staff mooy dafa war am ay xale yu muy àndal di fecc di daw mais boo seetee moog Sa Thiès il a dépensé beaucoup d'énergie. 4 heures la ñëw 4 heures la ñëw di daw di fecc ba 19 heures te nit la rek da ngay dem ba énergie fraîcheur bor na si yow bu combat bi ñëw dootoo ko am. il faut ñu waxante dëgg li fi nekk. donc li ma koy conseillé mooy nay gën di concentré wu si combat am concentré si boppam. parce que boo seetee moog Sa Thiès dafa dem ba moom li muy def sax xamatu ko li Sa Thiès def lay topp. kon nag na gën a concentré si boppam xale yi bu tuus ak fecc jotee nañ ànd ak moom. mais bu desee nag concentré pour waa ji bëri. nañ ko bàyyi ak ay mag yoo xamante ñu muy nekkal ñu koy dal mu concentré si combat am. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum monde entier man la Bombardier. maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 8 mars incha allah si diggante Franc ak Bébé Saloum maa ngi jox ñëpp rendez-vous ku ma fa dëgg nee ma massa si arène nationale ba ak Jamaïcain. looy tàggatoo. kontaan si yow kontaan trop vraiment parce que tey génne nga ci man loo xamante ni lu doon nelaw la ñu bari xamuloon te yàlla dimbal ne la nga am occasion bi génne ko sant la gërëm la passé nañ journée bu extraordinaire. nga bokk ci làmb nag di ñaan yàlla fa la cat parce que tey rapporteurs yu mag yi gisee fii la ñu jaar et puis nga am si volonté boo xamante ni am si courage di wàcc ci terrain bi mille làmb nga xam ni mel ngay dugg si terrain bi xamante ne mbër yi fu nekk nga dem fa pour ñu xam mbër mi mooy kan loolu dañ la si encouragé bu baax di la ñaanal yàlla defal la jàmm ak sa Momo bi nga àndal vraiment muy def liggéey bu extraordinaire yow la ñuy gis nag mais moom mu ngi def liggéey bu am solo si ginnaaw di la ñaanal jàmm di la wax ni kontaan nañ di ñaanal Sénégal yëpp jàmm di nuyu nag vraiment sama famille yëpp samay soxna sama papa sama yaay samay doom di nuyu sama famille bi nga xamante ni sama deuxième famille bi nekk Paris famille Correa di nuyu famille Correa yëpp. nekk ci yàgg ñoo bokk écurie. ak di nuyu nag sama goro bi dama ko sonal muy Kinta. di nuyu famille Correa bi nekk Paris yëpp vraiment di nuyu sama famille jabar bi aussi bi nekk fii famille Fallène yëpp. maa ngi leen di nuyu di wax ni kontaan naa trop kàddu gu mujj nag mooy lépp loo xam ne li ma fi wax la bu si kenn gis ta bopp. doomu aadama moo matul. li ci baax yàlla la soob li ci baaxul matadi doomu aadama la dañoo bëgg rek émission bi neex bëgg li ñu xamul woon si Bombardier ñu xam ko mais àdduna comme ni ma fu nga teg sa tànk dama lay jox quelques mots yoo xam leçon de vie la pour nga xam boo bëggee liggéey noonu ngay dundee suñu jamono bi mooy suñu jamono bi ñu nekk nii tey boo dee teel a xëy dañ naan dafa bëggee waaw ngay naajee xëy ñu ne bëggul nangul liggéey nga teel a wàcc ñu ne dafa fiñaak nga guddee wàcc ñu ne dafa bëggee waaw ngay dox di nuyoo ñu ne dafa am jot nga romb kuul ñu ne amul yite nga toog sa kër ñu ne du dem fenn ngay dugg si kër yi nuyoo ñu ne lu mu xam lay wut nga génn di maye sa xaalis ñu ne dafa dof day séddale xaalisam rek nga téye ko ñu ne dafa nay ngay wax ak ay jigéen ñu ne day doxaan nga kuul waxook benn jigéen ñu ne est-ce que góor la kon nit nan lañ fooy muccee mucc de yombul kenn mënta mucc gëmal li nga gëm nekk sa liggéey xam li nga bëgg boo ko defee rek dara du la rëcc ci àddina incha allah loolu leçon la boo xamante ni ñëpp mën nañ ci jariñu jërëjëf am na jërëjëf macha allah